man nag sama wujju sama ñaareel moo tax tey sama jëkkër dëdduma te maa ngi toog ba tey ci biir kër gi si depuis ma am 15 ans ci sama 16 ans ma am sama taaw jóge Dakar nekkoon xale bu ndaw si dëkk àll bi nangu nag ñu sëy comme si ñu nekk ci àll bi mën naa waat ci alxuraan li ma ko defal man sama goro mbokkam mu fi waay sax du ko defal ndax danaan taxaw di ko wax mais seen problème mooy ñoom comme que jubóowuñu woon ak sama jëkkër kon man bu ñu mënul jubóo ak man sama rakk jëkkër bu ñu ñaanee sama jëkkër mooy leen sax ci man lañ koy sippi léegi man dama naan def sama jëkkër buñ ko ñaanee mu bañ li mu jël sama àll di ko joxe ndax bañ rek man ñu may mere wala ñu dima sip mais ba ñu demee ba mu yàgg sama jëkkër dara ñëw ci kër gu mag mi bu ñu ñëwee sax duñ ko fay wala di ko mere wala am yenn wax yi xam dañ ko koy wax bu yàgg fekk ñu commencé njaboot am fa benn nekk kese léegi nag bañ kaa nga benn néeg ma ne ko gannaaw léegi demee ni mënoo fi am jàmm mënuma am jàmm te ñu ngi am benn néeg suñu njaboot yaa ngi di dajaloo te yow fii dinaa dëkk àll teere seeru fi léegi ci la ñu wut ci wetu kër gi am benn teere ñu commencé ko di tabax bi sama bopp laa ko yenoo ba mu jeex ak ndox sama bopp laa ko yenoo ba mu jeex ba nii ma nekk ci mais léegi dama ba tuxoo foofu kër gi ma ñëw dëkk ci sama kër gi ma am ci sama beneen doom bu jigéen mais gis nga dafa mel ni borom taw ci sama nakar gën a yokk ma tuxoo sama nakar ma yaakaar sama nakar dina ma dëgg mais sama nakar dafa gën a pardon dégg nga bu ma toogee tamit ci bopp yóbbu suñu kër bu ma su ma demee suñu kër Dakar su ma yëngu si lu nekk damaa leen ko yëndaale tey jii bu yaa jotee sama borom kër am na mu yóbbante même bu leen yóbbu tur moom ay parents dafay jël sama alal di leen ko jox lépp di leen ko neexale wala di ko sànni sama dër mais mu ne ñu ma bëgg dem nañ def ci moom borom kër bi dafa nar a dal da sama borom kër tëj ma keneen boole mu ci ay wax mais moom dëkkee kooku mu ñëw même bu fekkoon ne da koo takk mu ñëw sax ñu nekk si jàmm amul problème mais suñu waa kër bu mën dañ koy ngeen képp sama kaw ba tey waxuma léegi kii fi say si yàggul commencé di vocalité ak suñu waa kër te yéen lépp lu xew fii mu woote fële di ko fa nettali léegi ay vocalam fuité léegi mu am ku mu koy jiñ ci famille mi su ma expliqué leen que af na leen ñu nekk ñu contrat gaa yi dégg léegi kooku noonu yóbbu sama wujj bi police ñu yéega ko wàcc ba kooku am fi coow bi ñibbi seen kër mais instant yi sama golo bi dana wax mu woo bàyyi day yomb trop di wër ci sa bopp da nga jàkkaarloo sa wujj bi ëppale wu la fi dara te kooku dem na plus de 8 mois nekkul ci gën ba mu demee nag soo golo ba dana man kii ndax ñun lépp mooy dundoo nii musuma koo dund ndax yàgg naa am ay jafe-jafe mais jafe-jafe yi mu ma indi nii tey musuma koo dund déedéet man naawul solution lu ma génnee ci kii man bu dul loolu dina ma dugal ci lu ma xamul ndax moom ay xaritam sax ñu ngi naan ma kii da nga ko liggéey da laa liggéey ba nga takk ko loolu yëpp ma xam ne su ma ci waxee man danaa comme tey jii dafa nekkul jëm moo tax ma di ko wax bu waxee loolu rek umul laa ka fekk ma am ku ma koy nekk ku ne ma bu waxatee waxam ne koy wax nga yemale ko foofu mais gis nga nii mooy wax ak yow nii mooy wax ak yow sama jëkkër du ma woo sama doom du seew doo wax ndëndale boo xamante ne nii doo comprendre. salaamaaleykum dal leen a jàmm sur confidence tey nag dañoo ñëw aborder benn confidence koo xamante ne bu doy waar ko benn soxna dund soxna si nag aaw la waaye ñaareelam moo yàq sëyam ba jamono ji moo ngi si tumuranke gu méttee loolu nag tere ko dund li yëpp daf ñu yóbbuwaat si polygamie dafa nekk loo xamante ne lu normal la si jullit parce que yonente bi da ko recommandé sax waaye teewul ne xale jigéen ne dañ ciy rencontrer ay difficultés yu bari moo tax ñu bëri bëgguñu see dugg si biir polygamie mën nga confronté wu ak problème yu bari comme exemple maraboutage ñaanante bi ak soxorante bi mënu koo expliquer benn yoon soxna si nag loolu yëpp lay dund ba jamono ji nag mooy ñaan dimbal dafay ñaan conseil ñaan ko jàppale parce que situation gu mu nekk nii métti na lool ñu leen laaj seen xalaat nag jox leen ñu ko à travers les commentaires bu leen fàttee bës pouce bleu sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur confidence